mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles mooy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale xam ngeen ne tey talaata 24 mars 2020 sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo du ma tàyyi di ko wax ndax loolu moo fi nekk depuis plusieurs jours Macky mooy def son tempo réduit tout à lui mooy orienter le débat mu teg ko ci pour ses propres intérêts et pour sa propre cause mal placée mu ci indi des chiffres fantaisistes mu koy corser de plus en plus buñ ko seetloo ba seetlu ko wax dëgg yàlla loolu day contraster avec la réalité sur le terrain du crime mu ci yokk une rhétorique de charnier de mensonges cataclysmique fi mu nekk dafa jëfu ndax lépp loo xam ne tubaab bi nekk na ci la nekk lépp loo xam ne mënu yitteel du ko def dafa wax ne ci fan yee passé mu ne day def plan contre la contagion maanaam le coronavirus mu ne dana dégainer 1,45 milliard de francs CFA waaye gàllub dof du teer yokkati na chiffre bi mu rallongé ko à 1000 milliards mu ne solidarité la dafa bëgg dimbali entreprise ak ménage yi ak la diaspora waaye li ci nekk mooy c'est un discours bassement politique en arrière-plan 2024 dafa bëgg fenati mu raxas ay fenam te loolu yàgg nañ koo gis te gis nañ ko ci bi nga xam ne dafa latoo PCE mu ne daal mi ngi dimbali diaspora bi waaye bu ñu ko seetloo ba seetlu ko ñi mu doon dimbali mooy ces militants et militantes affiliés à l'APR franc-maçonnique kooku dafa nekk lu dul le même refrain qui revient toujours en surface Macky ci loolu la nekk moom mi nga xam ne da daan tere lépp avant corona bi di dugg ci àdduna bi kooku n'est pas à son coup d'essai ndax gis nañ ko ci mbënd mi ci 2013 ndax dafa raser la cité Tobago waaw te gis nañ ko ci bu fexe ba ñu taal le marché Sandaga mu indi fi ay bulldozer am xam ngeen ne kooku amul kàddu te cité Tobago boobu Abel Thiam le proxénète dit le technocrate de l'heure
Yakham Mbaye di Kharmat, l'infatigable mercenaire transhumant, y compris même certains magistrats, tous ont bénéficié des terrains gratuits, indûment, auxquels nag nga xam ne mbir mi doy na waar te loolu moo am ci Sandaga ndax marché boobu kan moo ko brûlé de façon étrange te loolu la ñuy def et pour qui et à quelle fin te tàmbali na ko ci corona bi di taal marché yi di indi ay bulldozer am de lato corona loolu moo fi nekk ndax kii wax dëgg yàlla jubut ndax démb bi nga xamante ni bii ne ak tey sénégalais yi ak sénégalais yi nekk ci mbënd mi Macky était peu bavard peu réactif te gis nañ ko ci Ebola bi en Afrique boo xam ne mi ngi continuer di tuer à grande échelle waaye nag yëmut ci loolu dafa dekkal sa justice soumise aux ordres qui s'écarte dangereusement de son chemin nekk ñu lu ses jouets nga xam ne dañoo nekk à ses attaches maanaam d'un malfaiteur kii nga xam ne mi ngi nuy tàngal muy Macky Sall ay chiffres bidon la fii indi li muy wax du ci def dara lépp loo xam ne wax na ko c'est le visible contre l'invisible loolu mooy la loi des médiocres des références font l'histoire à la place des bons minoritaires procès présumé judiciaire interminable cataclysmique surréaliste à sens unique mu ci indi des surenchères sur commande d'en haut muy Macky Sall nga xam ne mbir mi dafa am des soubassements bassement politique Macky bëggut contradiction ci coobare ci li ko neex ci la nekk ñu bàyyi ko ci décret présidentialiste crée une cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste totalement illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales kooku mooy le prédateur tonitruant autocrate de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes lëndëm kurus Macky ci loolu la nekkul ci loolu ci leneen sunu Sénégal gi paludisme bi am fi feebar yi bari fi kenn fajootu les hôpitaux sont des mouroirs à ciel ouvert ci Sénégal le dictateur mënuy tympaniser nos oreilles à longueur de journée en toute impunité en toutes circonstances nga xam ne muy digal sa cohorte de canailles ñuy def du bruit alors que ñoom bu leen band xurikoo ñu yagari lakk suñ kérosène bi état bu Sénégal mooy fay maanaam l'état Macky Sall mooy fay kooku mooy addu kalpe kon kooku tey bu ne day indi 1,450 milliard de francs CFA mu yokk ci 1000 milliards kooku xam ngeen ne kooku sa parole n'a jamais valu de l'argent comptant sa parole n'a jamais valu un sou kooku pandémie bi daf koy latoo rek parce que gis na tubaab bi di ci wax mu koy def parce que xam na ne la propagande la référence propagandiste ñoo relié ces discours cataclysmiques à l'échelle planétaire internationale loolu la xam ndax ku seetlu li may wax déglu ko da nga ko gis wala nga gumba wala nga tëx loolu moo fi nekk comme un état de droit amu fi un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple amu fi un capharnaüm ne de ko bandum moo fi nekk ou un amas de cafards et de vers de terre tribaliste ki koy jiite mooy le caïd putschiste clinquant clanique ne
l'homme de la surcharge pondérale, dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident, n'est de qu'au bandoum, de la démesure et la débauche, dont l'immoralité sointante n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté innée, inégalée, inégalable, muy indi ses lois iniques, muy réquisitionner sa bande de goudiots assemblage et ses ministrants au palais. Xam ngeen ne nun nekkuñu ci démocratie. Macky dañ ko war a defal yóbbu ko kaso ndax sa place nekkut au palais waaye à Rebeuss la nekk. Ñu jox ko des circonstances aggravées mu bénéficier ipso facto et immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour moult crimes économiques, financiers et perte de ses droits civiques supposés. C'est un accident de l'histoire, c'est un aventurier, un guignol, un mythomane. Voyez, comme d'habitude, yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maanaam suñu jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñu déglu bàyyi seen yite yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom. Nous remercions aussi tous nos auditeurs ak suñuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn ndax kenn demul ngeen des. ñoo ngi leen di remercier bu baax wax dëgg yàlla ak ci seeni commentaire ndax loolu aussi bokk na ci démocratie. ñoo ngi nuyu aussi les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne gor yi bu ñu def seen waxtaan te nu bokk ci muy l'émission l'info autrement ñu koy def altine alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal gor yi di ci def des rediffusions massives par des audios très audibles toute la semaine sans répit ndax mbir mi gor yi dañoo gis ne dafa nekk une question de fibre patriotique d'abnégation de dévouement et de pédagogie ñuy mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon dans l'âme. Fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale. Ñu falan ko dans des circonstances exceptionnelles, inédites. Mu dige fi dige yu bari defu ci dara. Mu waxoon na buñ ko falee président de la République di summi sa casquette en tant que secrétaire général aujourd'hui de son parti politique cliniquement clanique mu ne day wàññi mandaam jële ko ci juróom-ñaari at ba ci juróomi at tappale na ndax fexe na ba def une parodie référendaire dëmm ñu ne mandaam en cours bi bokku ci kon kooku kàcc na kàccee ci na ci la dëkk te loolu dafa accordel une interview à Vincent Hugues mu tollanti di ko jéem a dëggal defu ci dara kàcc na kon kooku franc-maçon la maa ko wax. Il s'est lamentablement métamorphosé en changeant en caméléon comme si rien n'était. Muy le minable kleptocrate des horloges, de l'heure, agitateur traître, teigneux en place. Amul ben mérite, amul ben scrupule, te amul ben lueur d'humilité, peu ou prou xam na ko. Il le sait parfaitement dans son fort intérieur qui est en totale putréfaction. Macky Sall, c'est un accident de l'histoire. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme. Toute sa politique daf ko teg ci njublang ak tappale.
ñoo nekk ses jeux favoris waaye nag di yónni ses justiciers de carpette yoo xam ne ñoo nekk ses armes de guerre xam ngeen ne kooku nekkuñu ci démocratie ci foutoir république d'un foutoir ci la ñu nekkuñu ci leneen waaye gor yi bu ñu defee seen waxtaan ba pare samedi bu nekk dañuy tollanti ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ciy indi seeni réflexion de haut niveau remarquable prodigieuse ñu koy prodiguer sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew Macky Sall daal tappaleem yii nga xam ne ci la nekk guddi ak bëccëg das na ko saafara bu soobee yàlla li nga xam ne daal moo nu yitteel te moo nu war a yitteel ñu ñu indi fi un état véritablement régalien contre pouvoir am fi dagga sante am fi képp koo xam ne nga nekk citoyen ou citoyenne soo gisee loo xam ne jubut nga wax ko te loolu mënta nekk l'épée de Damoclès te loolu mënta nekk devoir de réserve ndax devoir de réserve ay kàcc la ay jubanti ay affaire njublang la affaire banditisme la il faut que ñu recevoir fi un état de droit sans la liberté kenn mënta tabax dara la jàkk waaye kii nga xam ne moo fi nekk depuis 8 ans te ëpp na nañ ko wàññi muy Macky Sall dit l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar moom ci coobare boppam ci la nekk c'est un traître Macky promeut la trahison ci la nekk guddi ak bëccëg ndax wara na ko ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi def na ko fukki yoon ci la dëkk du wàññi gàlla jam ko république des scandales lan fi gis qui tourne à plein régime intégralement négationniste d'apartheid s'accommode en permanence muy indi des contre-feux di fen di dajale lu ñëw rek su ko arrangé mu jafandu ko ci waaye li nga xam ne moo nu yitteel du ci def dara feebar yi bari na fi tumuranke bi bari na fi banque mondiale la fi nekkal ak FMI courant électrique bi xuy kamaj day coupé guddi ak bëccëg Sénégal moomut ay télécommunication xam ngeen ne moo tax nu alku gole di bay la babu di dunde pays yi nga xam ne dañoo libre et indépendant dañu nationaliser ipso facto toutes les entreprises gazières et pétrolières waaye nag baadoolu bii fi nekk du ko def moo tax ñu koy tagg te ñi koy tagg dañoo nekk des paternalistes gëmuñu ci dara seeni intérêt dong lay défendre waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie suñu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye la Serbie bii fi nekk nana cure occulte dangereusement la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall qui est le champion de la rupture aléatoire et de la corruption massive Macky Sall moo nekk le chantre du népotisme et de la pagaille waaye démb une certaine presse seen wax bari woon na ñoom da daan déchaîné wu de façon abusive péremptoire sur l'ancien régime qui en avait naturellement pour son grade était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés waaye curieusement bi pënd wuree dañoo xiifoon waaye tey dañoo suur këll
funki waaw s'engraisse déloyalement sur les deniers de l'État Macky Sall di sàcc di leen guerre ñu koy nangu te guerre crime la waaye la même affluence nauséabonde répugnante de la tête aux pieds dafa changer curieusement sa peau waaye dafa garder sa nature waaye nag day crypter les discours du label menteur profanateur mécréant franc-maçon nga xam ne Macky buy briser de plus en plus les consciences abîmées la même servilité day changer de tonalité et de sémantique waaye préfère tempérer seeni discours ndax dañuy préférer de parler de gros morceaux ndax ñu mën a arrondir les angles ndax ñemuwuñ li ñuy wax parce que dañoo tàyyel moo tax ñuy yalwaan te guerre crime la waaye nag loolu jaaxluñ ci baadoolo bi ndax bi nga xamante ni bi ci njaalbeen ga Macky ci loolu la nekk ndax Macky dafa joxoon ay gage tubaab yi ñu ko yilif waaw France nekkoon ci seeni élection Macky Sall di yagari di leen jox ay gage mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé xam ngeen ne kooku xamut day jaawatle nationalisme ak patriotisme te moo ko tey waaye yemul ci loolu mu tollanti di tagg le nazisme monétaire xam ngeen ne kooku amut benn yota de patriotisme te amut benn fiscalisme te amut benn panafricanisme peu ou prou muy déclarer ne la monnaie coloniale daal est bonne à garder waaw muy le franc CFA léegi fexe nañu ba tappale mook Alassane Ouattara et compagnie ñuy rafetal ñu ne daal ñi ngi ko tuddee l'écho waaye li nga xam ne moo ci am njariñ lu jiwoo jeexul jógu fa lu waxu lu defu waxu lu ay di njàmbat ndax l'écho ak le franc CFA c'est bonnet blanc ak blanc bonnet loolu kat moo fi nekk ndax ñun kenn moomunu liñ gis rek lan mën a wax inventé woon dara les faits têtus sont parlants ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis ou une famille te noo ngi dingat bu baax ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan Macky bereloon loxo jox leen poste yu kawe dans toutes les structures de l'État kon xam ngeen ne mbir moomu nekkul lu dul un corporatisme ethnique indigne sans éthique ni équité mu takk leen ndomboy tànk yu kawe dans toutes les structures de l'État vassalisé familial jusqu'à la lie comme si les compétences et les expériences bidonnées des CV de ramassis se mesurent scandaleusement et exclusivement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy njublan bi nga xam ne moo fi nekk muy ki nga xam ne dafa am une conviction surréaliste muy Macky Sall le négationniste foule du pied les affaires de la cité le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ci gis-gisam bu gàtt ndax amut xam-xam ndax dafa fuuy ndax le pouvoir rend fou pour celui qui n'était guère bien préparé ndax Macky c'est un accident de l'histoire ni mu ñëwee ci pouvoir bi à cause de l'esclandre de ces milliards yoo xam ne daf ko sàcc par des postes de nomination tànn sa bu la neex
kooku ni mu ñëwee rek noonu lay mën a gouverner ndax day gis ne la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques. Kon sunu Sénégal gi en tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal sunu principe daal mooy nu fexe ba ñu changer sunu réew mi ci nii mbaa ci naa ndax du yàgg ba bitim réew wàllu nu sunu Sénégal gi moo ci gagné ndax bu nu bëggee wax dëgg yàlla mën nañ ko ñu changer sunu réew mi dans le sens des progrès exponentiels. Ensemble, tout est possible. jàngkat yi mi ngi fi expert de haut niveau yi ñi ngi fi scientifique yi ñi ngi fi toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manque kay mooy booloo am mbooloo suñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne suñu Sénégal gi dana jëm ci kanam waaye réew moo xam ne une minorité cartélisée des chiffonniers ñu leen di ger di leen jox ay milliards ñooy dominer la majorité candide ñu résigné wu par le fatalisme ahurissant yàlla mooy fale yàlla mooy folli xam ngeen noonu dañoo tardé te ñooñu koy wax xamuñu lu alxuraan wax dama koy waxaat ñoom dañoo bëgg wax ne kon yàlla day faral baadoole yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique kon lu tax président yi nga xam ne ñoo nekk dans les pays développés bu ñu defee loo xam ne jubut dañ leen di sànni kon su réew mi nañ ko changé en tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal ci loolu lan nekk ndax bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci les pays émergents yi nekke ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo suñu kër nekkutoon àdduna tukki képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu nga critiquer en tant que citoyen ou citoyenne nga teg ko ci dëgg di dénoncer la tyrannie de la République des fripouilles en bande organisée nga indi ci preuve yu leer naññi ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi le tyran encombrant kooku bala moo pare dañ koy cueillir ñi ko cueillir ñan la soldatesque Waffen SS les tontons Macoute dañ koy defal ipso facto automatiquement un mandat de dépôt presto illico waaye les fonctionnaires paresseux politicards mercenaires alimentaires tous se transforment en sarabande des vers de terre baveux lu ñu doon dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés dans l'âme boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang dañuy dund ci mbagum sunu réew mi en toute impunité ñu koy pàccoo di ko séddoo te naan maa tey parce que ab saay-saay moo leen jiite dañoo naan kati jantabe te leneen lay naan ndax boo déggee seen discours kenn du ko jaawatle ñuy tam ñenn ñi dëmm ñooñu ne tarissent pas d'éloge à l'égard du fasciste en place Abdou Kalpé lequel paraît-il n'avoir pas de défaut mais rien que des qualités te gëmuñu ci dara moo nooy Macky Sall day jël ses propres intérêts mu mal placés mu lié ko avec ceux de ses parrains tapis dans l'ombre ñu koy jox ndigal ñu koy def selon la stratégie géopolitique internationale soi-disant xam ngeen ne golo di bay babu dunde loolu moo fi nekk Macky Sall jëfuur
ku ñu jiñ dëmm nga génne yeleleer ci suñu dëkk bi lu ñu jiñ yaa ko def muy seeñu di tàqamti ko di gàll mu ne il a bénéficié de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kooku du gor xam ngeen ne kooku sàcckat bu mag la un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme kooku du kilifa waaye dafa nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique franc-maçon wane ne ko ci sunu digg penc mi ndax ci la dëkk guddi ak bëccëg ci sunu digg dëkk bi ndax ci loolu la masa nekk du changer tubaab bi xam nañ li ñuy def bu ñëwee ci benn dëkk xam nañu kéeti kii kan la fi sa maam def dara wala lan la fi sa maam liggéey ñépp xam nañ ko tubaab yi xam nañ ko tubaab yi xam nañu la cartographie politique ci Afrique ku fi tekki woon dara xamoon nañ ko ku doon résister xam nañ ko ku doon wor xam nañ ko moo tax tubaab bi taamu Macky le pion Macky Sall le label du foutoir en chair et en os moo tax ñu koy peindre ba tey jii démb ak tey sous les défroques victimaires des leurs et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondiale ba tey jii dafa nekk en jointure avec le vacarme hystérique de la servitude endogène en place. Aujourd'hui plus que jamais, le larbin fantoche continue de jouer nécessairement sur le piano américano-français et pour cause ndax ñu làq ko waaye nag yoonam nekkul ci à nos attentes pressantes sociales il s'en fout de tout et n'en a cure. Il passe tout son temps à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression mbënd mi nekk fi tumaranke bi nekk fi du ci wax paludisme mi ngi nekk fi kenn fa jotut waaye tubaab yi feebar Macky tàggoo ak sagoom waaw Macky di continuer di acheter les consciences abîmées présumées notables de l'heure te pourtant loolu lañ doon accuser le régime bu Abdoulaye Wade tey jii la wàllu gën a aay ndax Abdoulaye Wade ak Macky Sall du benn Macky Sall ab saay-saay la Abdoulaye Wade c'est un démocrate quoi que l'on puisse dire maa ko wax Macky Sall di tere lépp di commander du matériel de répression les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier ñu cribler leen d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi dis na gann te li ci gën a doy waar yet wi li di duma ñoo koy jënd moo tax lu tardé réew yu am histoire dañ ko mérité ñun nag dañ naan masla ak fatalisme ak résignation moo tax nu tardé néexu tax waaye loolu moo fi am kon sunu Sénégal gii dañ ko war a changer ñu teg ko dans la bonne direction ndax sunu Sénégal gii mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes te loolu duma tàyyi di ko wax ndax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bu mag bi day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover ndax day yokkute lay def ndax sunu rajo bu mag bi day populariser la démocratie te mës sa nekk ci les conventions surréalistes de l'establishment sunu rajo bu mag bi s'inscrit naturellement dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays
sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, qu'on le veuille ou non, n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu, comme jamais, un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa nekk depuis 8 ans ñoom rekk fa nekk keneen nekku fa. Les mêmes patronymes particuliers dañuy porter toujours les mêmes patronymes visiblement bien sonnants ñoo fa nekk te loolu moo nekk ci APS loolu moo nekk ci la maison de la presse présumée loolu moo nekk ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall loolu moo nekk ci Le Soleil Yakham Mbaye transhumant bu mag la ñoom ñëpp a koy def fu tooy rek fa la ñu nekk et même la presse privée daanaka ñoom ñëpp tous passent un peigne fin tous arrimés de facto dañoo nekk des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres ñu yalwaan monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi tëx gumba lu ndax amuñu njariñ te amuñu patriotisme te amuñu civisme ay baadoola lañu seen bopp dong lañ fi nekkal ndax dem seen wax bari woon na biñ leen leele li leen di leel dañoo duuf waaw s'engraisse indignement parce que amuñu moralité ñi ànd ñoo bokk jikko loolu moo fi nekk waaye su rajo boobu bi day moom day innové ndax mooy compenser seen i ndëngte te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises ñuy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker FM l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ngi koy def en toute humilité te loolu dafa nekk wax dëgg yàlla une exclusivité de notre site sunuker.com la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales, utiles, les plus importantes, si diverses et variées, par leur qualité éminemment prouvée, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique, contrastant parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place, ñu fi nekk di daganal le bilan si chaotique du négationniste ethnique, révisionniste, et dont l'immoralité malodorante, sans égal, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel, menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon, en la matière, qui ment plus qu'il ne respire. Sunu Sénégal gii du génn ci guuta gi te du génn ci pénombre bi du guéppier infernal nga xam ne badoolo bi moo na ko teg depuis 8 ans ñu naan masla wala fatalisme yàlla mooy fal mooy folli xanaa nun danoo alku il faut que nu mën a def ñu topp ci dëkk yi nga xam ne dañoo nekk ci kaw loolu lañ def traître bu fa nekkoon lijjanti nañ say mbir kon il faut que ñu lijjanti le compte du traître Macky Sall en chair et en os et sa bande de fripouilles alignés dagan na parce que am réew lëmm ngay sàcc une minorité di ko sàcc di ko séddoo
réew moom bu yaacaaralee luñ ko def dagan na waaye sunu panel bi ay intellectuels yu mag de haut niveau ñoo ci nekk ndax dañoo nekk de gros calibre doué en matière grise te woon nañ ko bu baax ci seeni démonstration magistrale ndax ñoom ñëpp s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax dañuy démontrer wax dëgg yàlla seeni capacité intellectuelle ndax dañoo mas a nekk des têtes bien pleines yoo décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale te dañuy font part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments te loolu dañ ko gis ci politicards yi nga xam ne dañoo dëng ndax mutuñu kilifa lu jëwoo jeexul jógu fa kon soyez donc ngeen di gën a bari incha allah ngeen yore seeni plume ak seeni audio ngeen indi ko te des na ko publier bu baax ci sun rajo bu mag bi te dara du leen ci fekk muy sun rajo bu mag bi nga xam ne moo nekk la plus populaire reste l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal gii nga xam ne soo ubbee bu su yàlla sàkk l'actualité politique da ngay yéemu ci yàlla ndax da ngay rus te da ngay jommi ndax l'actualité politique bi day gën a abondante te day senn te day siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus duñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun suñu principe daal mooy ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun bu ñu bëggee mën nañ ko ñu indi ci suñu détermination ñun ñëpp ñu indi ci xalaat bu rafet ñu indi ci suñu patriotisme le civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jën wu mag wi muy la clé de voûte muy la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne suñu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie suñu Sénégal gi plein développement économique politique militaire financier am fi ñu jox moyens yu takku suñu soldats si ndax ñu mën a aar la sécurité de nos frontières aériennes ak terrestres ndax ku lay dimbali day ëmb sa saga te loolu gis nañ ko ci Mali te jàngkat bi nga xam ne moo fi nekkoon téere mi du jeex waaye baadoole yi ñëmuwuñ koo xool parce que yaakaar nañ ne buñ tuddee turu Cheikh Anta Diop duutuñu mën a tukki ndax duutuñu mën a faju kooku mooy moo tax duñu investir ci hôpitaux yi parce que das leen koo digtal c'est ça la vérité parce que loolu xel mënta nangu plus de 60 ans Sénégal feebar di fa rey nit loolu xel mënu koo nangu ñii nga xam ne ñoo sàcc ay milliards te Macky Sall jiituju bu ñu indi woon seen milliards yi amul benn sénégalais ak sénégalaise ngay fajoo bitim réew kon Macky Sall bu nuy tàngal ci corona bi di jëfu di indi ay chiffres bidon ku ko gëm da ngaa dof gëmuma ci dara ay fen rek Cheikh Anta Diop bi nga xam ne dafa mas a nekk le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain le scientifique l'historien égyptologue le plus élevé de tous les temps moom daanaan wax ne
l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique. Au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye leen Cheikh Anta wax duñ ci def dara ndax jubuñu te workat yu mag lañu seen bopp dong lañ fi nekkal ak l'extérieur ndax accord de défense defuñu ko pour aar réew mi ñi nga xam ne ñoo leen ko digtal seeni propre intérêt mal placé dong la ñuy défendre musuñoo défendre démocratie ak ñi nga xam ne ñoom lañ koy digtal ñuy sukkuraam maanaam les pantins larvés de service de la trempe de Macky Sall, de Ouattara et compagnie dañoo bëgg a aar seenu njaboot loolu moo fi nekk te feeg dindiwuñ fi sànni constitution moribonde bii li fi nekk rek moo fi nekk il faut que ñu réformer ko impérativement le régime présidentiel prédateur ñu remplacer ko par un régime parlementaire beaucoup plus équitable et beaucoup plus juste leneen lu nu mën a def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau kon il faut que ñu remodeler waat suñu réew mi gën koo tabax de façon que le Sénégal soit plus dynamique, nous indi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur, gouvernance irréprochable, avec un état de droit amphi, le régime parlementaire. Président de la République day nekk un symbole comme ni ko Italie defee comme les régimes parlementaires ni ñu koy defee comme ni ko Allemagne di defee ndax ñoom dañoo am fayda waaye suñu réew mi golo di bay la baabun di dunde tumuranke bi tànga fa ñu tumuranke bi moo fi nekk te loolu dafa nekk liggéey bu rëy primordial il faut que ñu créer les conditions obligatoires boo xam ne gouvernance politique, économique, saine, transparente, pérenne, attentive. Nous sommes les seuls intérêts nationaux incessibles, légitimes de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons, il faut que nous ayons de véritables sentinelles sénégalaises, charismatiques, impartiales, de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique, pérenne. Cela étant dit, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fait, sécurité en fait, te lu ci manqué dara du xew. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal li nga xam ne moo ñu yitteel ci la ñuy wax toujours Inch'Allah ndax la répétition est pédagogique il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur ay suufi yu mag lañu te dañoo màndu ndax jàngkat yu mag lañu ñu enseigner seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàtte aussi sunu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national qui combattit farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans sans trêve malgré la supériorité numérique et matérielle des envahisseurs. Lat Dior Ngoné Latyr Diop a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés, sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national, tomba fièrement. Nga xam ne jàng borom fit dëgg la. Lat Dior Ngoné Latyr Diop dafa tomber sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Dekle, le jeudi 27 octobre 1886, avec 2 de ses enfants majeurs,
muy Thiendella Niabass ak Sahewa Niabass et beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie ce jour-là muy la dernière bataille historique ci Derklé ndax démb ci Sénégal n'importe qui daal ne pouvait pas prétendre le titre de Damel du Kayor ndax ci jamono ju daal pour nga nekk Damel il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance nga am dévouement ak abnégation nga am fit dëgg wane ko te da ngaa war a subir des épreuves d'endurance tout azimut te da ngaa war a combattre en même temps sur le terrain des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop def na ko à l'âge de 15 ans kan moo ko mën a def tey ci Sénégal te loolu amul ci àdduna bi waaye dans le temps moderne sunu Sénégal gi kenn xàmmeetu ko n'importe quel minable bu ko neexee ne dafa bëgg a nekk président de la République pourvu que ñu jox ko des postes de nomination tànn sa bu la neex li koy waral mooy non soi-disant présidentialiste nga xam ne de la République des courbettes tous daanaka majoritairement dañoo nekk des multimilliardaires par les raccourcis politiques des postes de nomination tànn sa bu la neex se réduisent scandaleusement en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille, dévergondés, de la tête aux pieds, entourés de garde-corps, se donnent lamentablement la qualité des dirigeants imaginaires nga xam ne ragal yu mag lañu tekkiwuñu dara maa ko wax la plupart sans oublier nag les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore. Il faut que nous cultivions le civisme chez les populations. Le civisme, n'est que le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. En tant que citoyen, si on a des droits, on a des devoirs, mais Macky Sall de moom yaakaar na ay droits rek la te wane na ko bu baax ndax warkat bu mag la ndax il agit sans scrupule. Waaw ndax il est indigne waaw parce que baadoola boo ko falee baadoola ni moom lay am Macky Sall a nommé plus qu'un village entier kooku mooy la République net de ko bandum d'un écosystème en vase clos d'apartheid waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne ñoo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise da nga war a am le devoir moral nga armé wu de ton bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na kan mooy ndeyam kan mooy baayam fan la jànge lim am jaadu na wala jaaduwut fan la jaar ñu gëstu ay mbiram seet ko ba xam dagan na su fekkente ne bii dagan na ñu wateel kooku librement en toute logique en toute conscience en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye saay-saay bii fi nekk day ay carte moo tax mu falu ndax dafa fen ba jàll ndax xaalis mooy fale ak fen ci Sénégal Macky loolu la xam waaw te leneen moo ko fi jële corruption ci la nekk waaw moo nekk le pourvoyeur des consciences abîmées achat des consciences ci la nekk leneen moo ko fi jële kon il faut que ñu utiliser face à Macky Sall le rapport de force ndax Macky Sall est totalement indigne réfractaire à la démocratie waaw ndax le suffrage universaliste du génn mukk Macky Sall ci pouvoir bi nañu def ndànk il faut que kon ñu génn ci nos armes conventionnelles ñu contraindre ko par la force mu mën a abandonner lui-même ndax en Afrique ci saay-saay si des pantins de service satellites l'issue des scrutins de pacotille se joue nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne dafa nekk lu dul une simple formalité administrative qui passe nécessairement à la poste te loolu moo fi am Macky lu mu gën a def ñu gën koo fàtte jàll ca leneen te naan masla li jëru ko sunu Sénégal gi peut-il échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple
le Sénégal gi mën a assouvir son propre destin sur des bases voulues mu mën a opérer une véritable rupture totale nette réew mu am fayda noonu ngay def waaye réew mu bëgg a jël ndaare da ngay noppi tëj sa gémmiñ te naan yàlla mooy folli waaye notre rajo sunu kër daal moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles. La qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu kenn du ko werante ndax les véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ñooy compensés par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde, plutocrate, multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers les ondes de notre radio sunuker.com. Nous avons une logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée, qu'elle distille peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal aille de l'avant, sunu Sénégal top ci nécessairement sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ du gale ko ak yow bam sap te loolu su rajo bi mag bi wane na ko ndax quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servitude stable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation, n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire, négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place, en l'occurrence Macky Sall. Comme notre radio sunuker.com, fidèle à elle-même, de grec, dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît, reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalais nekk ñu fi rek di critiquer wala di wax lu leen neex ndax ñoom gor yi dañoo nekk à l'endroit ndax ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards mercenaires di tàllal seeni loxo ak seeni këll yu tuubal baadolo bi di ko raamal te kooku ñu defal loolu sàcckat bu mag la ndax nekkut njiit un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te Macky Sall moo doon wax ne il a bénéficié des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kooku du kilifa xam ngeen ne kooku nekkut un directeur des consciences xam ngeen ne kooku nekkut redresseur des consciences xam na ko ci boppam ndax en Afrique da ngay fen ndax ay fen ak xaalis ñoo ànd voilà la réalité kon gor yi nekk yu rek di ŋàññi wala di critiquer wala di wax lu leen neex ndax bu su yàlla sàkk day proposer des solutions concrètes pérennes à l'appui ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes te loolu Macky Sall wane na ko lu mu gën a mën a fen mu gën a yokk di ci indi des chiffres bidons fantasmagoriques fantaisistes ndax sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn ci ñoom yoo xam nga am nga complexe lu néew ko bari li ñu xalaat dañ koy wax bu leer naññi ci sunu rajo bu mag bi ci sunu digg penc mi ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne kenn du ko werante kon nan wax ci sunu temu tey bi maanaam nan wax ci lii nga xam ne moo fi nekk muy le surréalisme événementiel waaw muy tiis wi nga xam ne dafa insolite kon à qui donc profite le crime sur le terrain du crime au Sénégal xanaa Macky Sall day yaakaar naa ne moom am na ci njariñ ndax depuis 2012 daal lépp lay tere feebar yi bari na fi il y a eu beaucoup de morts waaye yoonam nekku ci waaye bi nga xamante ni bii tubaab yi feebar nañu dafa jóg yore karawaasam naan mi ngi décaissé ay milliards kon xanaa kon da ca am njariñam
maanaam Macky tubaab bi dong la respecté te loolu mënta nekk la loi de l'omerta te mënta nekk un secret d'état te loolu du saaga la du saaga kon noonu wax ci suñu thème tey bi ndax la répétition est pédagogique ndax chaque sénégalais ak sénégalaise man ci am sa grille de lecture ndax loolu aussi bokk na ci démocratie li nga xam ne moo ci nekk te moom la ñuy tàmbalee te loolu kenn mënu ko weddi te maa ko wax l'histoire a démontré une fois de plus que lorsqu'il y a une crise ou des pandémies, des guerres, les autoritaires, bluffeurs, les plus ignobles s'y logent et bandent leurs muscles plastiques apocalyptiques en y mettant des couches de plus en plus épaisses, profitent de la situation exceptionnelle délétère, aggravent la psychose et s'en accaparent avec un taux d'adrénaline démesuré, s'érigent eux-mêmes les messies de l'heure. te loolu Macky wane na ko ndax ci la nekk ba nëga ni et la référence mondialiste de l'arbitraire relaie passe en boucle lii nga xam ne ci la faussaire bi nekk ñu koy peindre comme faisant partie des dirigeants les plus influents de la planète entière te gëmuñu ci dara te kooku buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un paternalisme ahurissant qui dit en long sur des intérêts mesquins expansionnistes ndax Macky quand elle dérape la référence est invisible dans ses radars et joue aux abonnés absents loolu mooy le mal du siècle au Sénégal muy Macky Sall l'encombrant en place autoproclamé s'autoglorifie s'autoflagelle hystériquement le général et chef de guerre mystificateur et ses ratonnades de mensongères récurrentes confirme la règle et à l'épreuve des faits fait croire à ceux qui veulent l'entendre de cette oreille qu'il est le seul à pouvoir apporter la solution miraculeuse face au drame en cours. Ouais, en revanche, quand il s'agit de défendre la démocratie, Macky reste droit dans ses bottes, reporte et les locales et les législatives s'inédiées, tout en donnant des ordres à son assemblage béni oui, vote des lois liberticides de Coco. Nous en avons eu à maintes reprises des preuves à l'appui, oui, sur le code des communications. loolu moo fi am waaye li nga xam ne moo fi nekk ndax mooy actualité internationale bi ak nationale bi maanaam face à l'événementialisme surréaliste mondial venu d'ailleurs on ne sait où et comment le casseur du siècle au Sénégal s'en saisit comme un ballon sur la question pour mieux rebondir par la petite porte et ce par sa mécanique relais interposé dressé en couvre réglé nga xam ne et en fait son prétendu cheval de bataille cousu de fil blanc à dessein de croire redoré par la baguette magique son blason plus que terni ndax l'objectif est de nature à attirer l'opinion publique internationale candide sur lui Macky noonu la ko gisee kooku mooy jikko yi le label des turpitudes et la praxis des médiocres référents contrefacteurs par son cynisme exhibitionniste s'acclimate, s'accommode à chaque tragédie et qui en abuse dangereusement sur le mélodrame pandémique qui continue d'effrayer et sans discontinuer la chronique loolu moo xew ci Sénégal ndax loolu mooy coow li ndax sur la contagion le naufragé joue les bouchées doubles en faisant une pierre deux coups pour faire passer la pilule amère pour se faire comme tout traître de son rang. Il promeut la culture de la trahison. Il trouve obligatoirement une bouée de sauvetage, évacue le débat, fixe le tempo et les mécanismes confiscatoires de la démocratie et aux libertés fondamentales, Macky l'esquisse en l'occultant d'un revers de main comme pour blanchir et laver à grande eau et à grand renfort de publicité mensongère ces crimes incommensurables dont il est coupable devant l'Éternel.
loolu moo fi nekk ndax au-delà même du coronavirus par son caractère dangereux le vassal de l'Occident en profite sans notre saisie tel intègre légalise le dictat de la charte de l'impérialisme édictée par la Banque mondiale et du FMI nga xam ne Macky da ciy accroché wu mordicus waaw ndax Macky dafa bëgg le symbole nga xam ne le plan nga xam ne la Banque mondiale nga xam ne moo fi nekk ndax les structures les plans structurels de la Banque mondiale et du FMI Macky ci ñooñu lay déglu ndax dañ ko mettre en garde kon li nga xam ne moo ci nekk maanaam et la face cachée de la fête nationale du 4 avril n'aura pas lieu cette année à cause du coronavirus est-ce que nekkut li ko Banque mondiale wax mu def ci une pierre deux coups ndax Macky noonu lay gouverner waaye li nga xam ne moo ci nekk l'augmentation effrénée du prix exorbitant du courant électrique nga xam ne Banque mondiale ñoo ko dictel Macky Sall mi nga xam ne wax dëgg yàlla kii daal moo fi nekk ndax lu ko neex lay def muy le franc-maçon en chair et en os par son verbatim veut-il encore tromper une fois de plus le bon Dieu en lavant à grande eau et à bras raccourcis ces multiples crimes imprescriptibles et ce par la mécanique des anges gardiens de la charte de l'impérialisme loo ci seet mi ngi ci ndax li nga xam ne mooy coow li le miracle apocalyptique interplanétaire sauvera-t-il encore son corollaire muy le corrompu en place Macky Sall sous aucun prétexte man personnellement je ne peux pas féliciter le kleptocrate voleur et casseur du siècle au Sénégal encore moins de lui accorder un blanc-seing peu ou prou ou des circonstances atténuantes ndax pendant qu'il nous confine l'excellence des légèretés préside de ses conseillers ministériels bidons au palais de la République des prédateurs amuse la galerie pour faire beau et à la seule fin de se tirer d'affaire sur la transmission mortelle ci corona bi ndax Macky ci loolu la nekk waaye li nga xam ne moom la ñuy fàtte te Macky loolu la bëgg a fàtte muy mais base sur le pétrole et gaz du Sénégal muy impliqué directement Aliou Sall nga xam ne mu def ci prise illégale d'intérêt nga xam ne mbir moomu day passé sous silence et malgré de nombreuses plaintes dans le bureau du procureur qui apparaît sourd et muet waaye Macky yoonam nekku ci di jàllar bi carte gi di indi li nga xam ne ci la bëgg muy jafandu ci sur la pandémie en même temps ci coronavirus bi Macky interdit à ses ministres de quitter le territoire sénégalais Macky di leen kidnapper nga xam ne Macky du porter même un masque alors que le réseau Orange Télécom défectueux sciemment voulu nga xam ne finalement day pomper sénégalais ndax dafa nekk une vache à lait nga xam ne au début amu fi fibre optique rien que des mensonges dañuy wax rek ndax Macky mi ngi interdire la vente de pain et confinement des sénégalais waaye l'assemblage mortifère réquisitionné pour les besoins du service de piètre qualité sous n'importe quel prétexte bidon farfelu tourne à plein régime se réunit la tête baissée obéit au doigt et à l'œil du label satanique qui fait son numéro au palais ne da ko bandum nga xam ne le fallacieux conseil ministériel bidon ci Covid 2019 bi Macky ñu ne dafa recevoir l'opposition à quoi joue donc le comédien waaye li nga xam ne moo ci nekk 62 cas supposés ou peut-être servent de prétexte pour interdire tout loolu mooy wane ne celui qui interdigeait déjà tout avant la venue du coronavirus n'est pas à son coup d'essai au contraire Macky day raser tout ndax mi ngi raser tout marché par ce bulldozer en 2013 gis nañ ko ci inondation yi récurrente te gis nañ ko ci la cité Tobago
Abou Ebel Cham, le proxénète, dit le technocrate, Yaham Mbaye, l'infatigable mercenaire transhumant, y compris même certains magistrats, ont tous bénéficié des terrains gratuits et nus auxquels nous bolons le marché Sandaga, qui a été étrangement brûlé et pour qui et à quelle fin. Comme Birmi, il faut dire les choses telles qu'elles sont, et non point que les attardés mentales en bande organisée le veuillent entendre. Voilà. Par rapport à la gravité exceptionnelle de la transmission dangereuse, la France, quant à elle, dispose d'hôpitaux modernes et un État parfaitement organisé, consciente des risques encourus, a pris le taureau par les cornes, décrète l'état d'urgence sanitaire et prend des mesures conservatoires de confinement de grande envergure. En même temps et par ricochet, la France devait déployer matériellement des moyens financiers tout azimut colossaux en y mettant nécessairement le prix pour endiguer le mal qui n'a que trop duré. Pour cela, le Conseil d'État et les professionnels scientifiques français ont un rôle déontologique et pédagogique de premier plan à la matière. Ces élites politiques ont plus d'éthique et d'équité que les pantins africains satellites. Comparaison n'est pas raison entre le Sénégal et la France. Halte, stop. Le petit César, qui est constamment en entente cordiale avec son acolyte ivoirien de la dernière heure, n'est jamais loin, s'agrippe à son tour sur l'état d'urgence. Il faut souligner que les pays qui sont atteints le plus par le coronavirus ont un climat tempéré. Waouh! Le pays de Marianne a des corps de contrôle institutionnel qui sont libres et indépendants du pouvoir de l'exécutif. Te loolu wóote naag li nga xam ne moo nekk ci réew mi te loolu kenn du ko xomtoo te loolu mënta nekk en aucun cas la loi de l'omerta waaye Macky Sall day latoo ne le Sénégal est un pays de droit de démocratie te loolu ay kàcc yi neen la ndax au pays de la Teranga et à l'échelle continentale africaine ñi nga xam ne ay institutions la ñu tuddee seen bopp nga xam ne des corps institutionnels la ñu tuddee seen bopp ils n'ont qu'une existence virtuelle. Ils demeurent tous à jamais et les outils et les jouets sous contrôle et au service des laquais de la France-Afrique sans que ces derniers soient eux-mêmes sous contrôle. En vérité, l'état d'urgence irresponsable du Sénégal n'obéit qu'à des entourloupes. Ndax Macky mène la danse, décide tout par devers et fait réécrire sa conscience moribonde à son image. Nga xam ne loolu gis nañ ko ci parodie référendaire yi nga xam ne Macky dane woon mandaam bokku ci te kon Macky moo ci yokk loolu. Et pour cause, l'Assemblée nationale ou l'assemblage de Goudiots s'exécute promptement et mécaniquement, vote les yeux fermés, la tête baissée. Les contradictions et les incohérences du calice de l'Occident démontrent à la place publique que Macky n'a jamais eu de méthode de travail, peu ou prou. Car le donneur de leçons, voleur dans l'âme, qui est à l'abri de tout besoin réel, protège sa famille, son clan, ses proches, ses amis et ses obligés, n'en fera jamais autant pour la majorité des Sénégalais confinés chez eux qui n'ont rien à manger, malgré sa rhétorique de charnier de mensonges cataclysmiques en abondance. Quand on a faim et qu'on ne mange pas, on ne pense pas et on meurt. Le coronavirus ou le surréalisme événementiel est-il donc devenu un fourre-tout? Je le crois au Sénégal. Le label mythomane cherche-t-il donc à nous affamer pour que nous soyons tous asphyxiés par la pénurie alimentaire? Les restrictions de plus en plus draconiennes prennent le dessus surtout sans qu'il y ait nécessairement des mesures d'accompagnement à l'appui face à la contagion. La gestion calamiteuse du charlatan sur le coronavirus en dit long sur son amateurisme ahurissant. Ses promesses sur la question n'ont aucune valeur, ne sont que des effets d'annonce et sur fond d'enfumage classique comme tout le reste.
les verbatim apocalyptiques de la malgouvernance, de la terreur et de la flétrissure digne de la Stasi, légalise par devers sa violence comme unique solution, comme source de pédagogie. Macky noonu la ko gisee ndax xelam dafa gàtt ndax diggante ak France ak Sénégal c'est le jour et la nuit. Ici chez nous, plutôt de communiquer par visioconférence nga xam ne dafa nekk un marqueur pédagogique à l'instar de l'Élysée, l'intrigant autocrate béni oui fait du bruit assourdissant, s'expose lui-même sans le savoir et met en danger sa cohorte de Dunguru, ministres alignés, tous réunis et réquisitionnés au palais pour les besoins du service de piètre qualité, et ce dans un tapage médiatico-politique. Nga xam ne mbir mi c'est une entourloupe pour amuser la galerie. Loolu moo fi nekk leneen nekku fi ndax bi nga xamante ne bii ne après avoir entendu les mesures financières et salutaires du président Emmanuel Macron et de la chancelière Angela Merkel contre le coronavirus, l'imposteur déclaré non éclairé dafa décréter à son tour l'état d'urgence et veut à tout prix les égaler te yemuñu ndax le tumultueux qui est toujours fidèle et égal à lui-même n'y va plus avec le dos sur la cuillère. Ndax dans un premier temps Macky prétend dégainer 1,450 milliard de francs CFA pour la lutte soi-disant contre la pandémie. Mon œil, dans un premier temps, dans un second temps, comme à l'accoutumée, il y ajoute nécessairement et systématiquement un chiffre astronomique de 1000 milliards de francs CFA à grand renfort de publicité mensongère, tendant à pimenter la sauce. Nga xam ne dafa am un dessin politique comme arrière-plan qu'il appelle emphatiquement le fonds de riposte et de solidarité, soi-disant pour soutenir les entreprises, les ménages et la diaspora. Ce n'est que du vent. De l'eau, ce n'est pas une première dans la malgouvernance d'un écosystème d'apartheid en vase clos né de Kobandoum à la Macky Sall en chair et en os, visiblement clinquant, clanique et bien sonnant. La montagne a maintes fois accouché d'une souris. Nous avons vu et vécu. Tout cela n'est que du vent pour nous tromper et confisquer durablement la démocratie et les libertés fondamentales de conscience. Loolu moo fi am leneen nekku fi kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi ni ñëw ci suñu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen ko defal à travers les ondes de notre rajo sunu kër nekk ca Californie ca Los Angeles muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale jërëjëf.